jaay sama gars yi 40e jour toj sa baar ñu naan Dip nee na rappeurs yi saxoruma bañu ma leen mais su ma leen suulul dañ may suul quoi nee na sëriñ laa ne mais sama dóorul rek dañ may dóor donc dóoru may dóor du dóoru soxor mais c'est pour me protéger des autres coups yi rappeurs yi du dóor quoi kooku na ko gars yi xam quoi mu ne Dip daa leen dem Chris dina foog carte d'identité ñuul pas carte d'identité bi ngay jël ni numérique quoi maanaam Dip univers u Dip ni personnalité Dip moo lëndëm quoi moo tax foog carte d'identité ñuul moo tax gars yi di ko peindre étiquette bu ne Illuminati nga booy bi dafa kii soof kii dafa jël audio parce que moom neexul découvrir moo tax étiquette bu sombre ko gars yi di coller quoi parce que gars yi bu ñu la mënul xam rek dañ lay coller affaire bu sombre quoi benn bi mu lan mu ne gars yi nañ job na quoi mu ne sawar nañ jëw bay maanaam tey nañ liggéey bay ñàq mais sawar a jëw bay yuut quoi mu ne les gars yi il parle plus qu'il n'agisse quoi man damay job damay focus sama job laa ne mais yeneen gars yi moom tey sawar nañ ci teyal nañ ci liggéey bay ñàq mais sawar a kii jëw bay yuut maanaam jëw mooy seen hobby quoi tu vois nekk si deru nit day def lii nañu job quoi focus Dip ne loolu ngeen koy mu gën a baax quoi 40e jour c'est le néew bu toj meen Dip daa bàyyi ba néew bu toj 40e jour